DJ Paco on the beat. Yeah, well, bro. It's your boy, Super Killer, aka Spartacus. Yeah, that's cause I'm mine. FTM look to do, man. Bring that shit, nigga. Nene fim dek mo vo mon di kabako te bilay amul it me deku sil ma khaboram ben bet mo fay don den git killa da dof ci rap te batay nanul comprimé tegal na la kabi et j'espère que tu as comprimé rim ye jaxo so sa bop ba melni mes bu lay bamay tutu lèr di tak kap yang ci ba bi daj japp na ci dar di jox len te munu ñu mokal sari comp na ni jox moy fay motax ma daw nek ci wari ki ma te yob ci rombo amé fu ku bew di kal ko nena la fi ba 2000 sa ko buñ fi tek ma jël ko lan mo la lèr ni chômeur bi mom munu Demba Joe, man rêve na di fessa stat yu melni Demba Joe. Amuta ya di tali bu xadu jur len dul accident. Fok la nga kawo ni kun do gwen ci bop accident. Ñaata crime la def ci rap te batay wo wuñ police. May nos ba sama stat yu nos ba ngay gis ni sen police. Tay na la won ne kul rapper ni ga mako mon yu xul nembe. Killa killa bandi deug yow newon na la. Top day fight te force di ma degi donon lima yag ga motax tay ñep xam ku killa. Dina la won ne kul rapper ni ga mako mon yu xul nembe. Killa killa bandi deug yow newon na la. Job day fight te force di ma degi donon lima yag ga motax tay ñep xam ku killa. Daw sama jeer ñep la pingé won me gi sonni ren fly zerel ma dow bi ma gi sek bril jaraw tu ren fly. Di hat ci ënd bi ba de respect tu alien man sik bi may tek. Wana len yon bi ayta khalilem talent bi lay feutal taru mbind xole ma yanko dama sala mind bi son foko tek ñu gess ko wessu nit te rombu dof kon lo may considere ragal bi duma segi ray ndax xamna fa lay téré bis bo ma soro ci rap xamni keur gu ne amna kilifa yow chat bi ngay masal te tek nga bëf fek bu ma def ma to len ma bay te yeen ñep mëna nek seen imam soppi rap bi jak ñep ñuy julli may don seen imam du newon na len na ñew ak ju bes bu ngeen setu ma ñi yag don wax boy bi mënu rap lay dindi setu ma kenn du wax ak bayima sa problème da koy dis personne wax ma nu kenn di soro kuy dorondo dis personne tay na la won ne kul rapper ni ga mako man yu xul nembe killa killa bandi deug yow newon na la top day fight te force di ma degi donon lima yag ga motax tay ñep xam ku killa dina la won ne kul rapper ni ga mako man yu xul nembe killa killa bandi deug yow newon na la top day fight te force di ma degi donon lima yag ga motax tay ñep xam ku killa bu mag label bu mag legi ci joyu mag lay priser mc zidon top di dal sen carrière ñom ñep la briser killa mëna rap répétition la ndax té lér na ñëpp dépassé rabu bo jobal carrière de du ginaar yi sap jox ma vibe té nangu rek xamné yalla ko def yu xub ci alla mën ta tax ba gay na ndjay bi xof né nañ dama daanu té fuñ bëré sen kaw lay né fuñ tégué sama son ñu tit bëni killa kom ci né bum lay jallo ca mboy mboy ga tay mu neex ba dakk lém nga taxam di ko xol ma réte naan mo bi lay bëgguma dem killa yaay ban ni té ya xam fi ñi képp ba ñi bouger xawma benen zon mais fi ma séré dé du ma sam danger rappeur bu mënul ego trip mais li c'est désolant man rythme bi may demé élevé sen bossala am technique ak flow et jox ma bit rek ma def ci ni dessé killa ci rap kilkel ma sam ñeneen ñep dañu dessé tay na la won ni kul rapper ni ga mako man yu xul nembe killa killa bandi deug yow newon na la top day fight te force di ma degi donon lima yag ga motax tay ñep xam ku killa dina la won ni kul rapper ni ga mako man yu xul nembe killa killa bandi deug yow newon na la top day fight te force di ma degi donon lima yag ga motax tay ñep xam ku killa Elle s'en fout.